santalillah sanggup jigéen ñi ci dunya jaaratulaay ngir ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way boole siyaara ka ñaanal jaaratulaay budul ko nag suñu maam Mariama jaaratuna kon ñépp jaari jahim tey jaaratulaay budul ko nag rawdatu maam jaara fi Poroxaan kon woole daa xare dun dem jannatulaay nee leen ko alhamdulillahi karimi ne kam tuuba liman baala ay maam jaaratulaay hadis ba ne ku la jeg taarix ba topp sarif tuuba du dem naani ngir maam jaaratulaay ñetti téeméeri at ak junni mooy lañu wax loola di fanweeri at ngir bambalilaay nee leen salaamu aleykum bu sa jaaratuna yaa doonu Mariama yow maam jaaratulaay Iisam nu Mariama ruuhullaahi kullahumun Jibriila ñëw fa yakunu jaaratulaay Seex Bamba ne Aadama lam yakun ba mu xam wala yakun li mumkinin minallaah maa lay nuyoo ka siyaara kay yaram lu fi yow xol baa ngi ruugaa ngi suñu jël yaa ngi lillaay yaa jël siyaara diraam day sukku tey joxe ay hadiya lillaahi ngir maam jaaratulaay nangul ñu suñu yéene ak suñu jëf yi nangu gu wér te mboole ñu Bamba fil jannaati billaay bun yàqu bun yokki bun yàqi li Bamba defoon saadim bu sax si ndigal ngir jaaratulaay adimi rasulullahi jaddatuna maam jaara bu soonu semmal jaaratulaay dem leen siyaare ji suñu maam jaara xudwatuna roy gib la fi Poroxaan tey jaaratulaay ngir moonu wan ku ñu doy law day rasuulu ta doy rabbal wara seexi Bamba jaaratulaay day loolu day na Seex Bamba ñu day abadan te mooy danay xayru xalqillaahi billaay jaajëf te jaajëf ji jaajëf jëf ju tax ba ñu xam ku kenn amul moo di xutbu xalqi billaay taajul karaamaati fil diwaani moo ko yoroon Tijaan ak Qaadiru naa jaaratulaay raayam nga leen wa ca diiwaan ak ndogal ya fa am sa dooma yor lépp yow maam jaaratulaay waamul ko am malakoo ak peeyaan si ya sax Seex Bamba leen daan sa foo yaa jaaratulaay yaa doon saw turandoo Mariama yaa ko fi roy yaa seede kun fa yakun jaaratulaay seedeel nga yaa bari ay ndam xelaa xamit jërëjëf yaa boole baatin wa saahin jaaratulaay yaa doon Aminatan yaa doon Asiyatan yaa doon Fatimatan maam jaaratulaay yaa boole ay ndam si biir ak biti yaa matoroy lexeen sa góor faawu jaajëf jaaratulaay yaa rafet juddu yaa dis góor te yaa xami may barkeel nga seetlu cosaan maam jaaratulaay yaa taaru yaa tabe xam tiital te dee su la xas doo tooñ te dee su la tooñ jàmmura billaay yaa dëdd duniyaa ji daawoo xay ni waat abadan doo wut xalal yaa sawar bay rooti billaay sa xabbu yaa tax réew yi xet xebi sa fi def sa daayu fes yaay raawoo yi minallaay dangaa lewel yaa ko dis gor xam teraanga ju mat xam yàlla xam yilla jaajëf jaaratulaay muñ kan nga doo mer faf sawar ka lewet njaxlaf nga maanu nga yaa mat jaaratulaay yaa sàmm yaa jaamu yàlla Mustafa ci lu wér ba yàlla seedeel ko réew mi jaaratulaay rafet ju ko man bokkam di togg lu doy du sàkku àjja ki seen yaa jaaratulaay day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp yàlla bu wér man
ma doon ci wolof moo doon ci réewi arab fas ak marakis wa Baxdaad Jaaratulaay jaaraama Maam Jaara ñaawoo jot ku daawule daw doo janni daawoo rambaaj Maam Jaaratulaay siisoo añaanoo ta daawoo bonde doo ko defaf teggin yaanu ko wan yaa Jaaratulaay am na ku am nooy di wax faf dëgg yaanu ko wan daawoo werante xuloo Maam Jaaratulaay semmal nga jël yëwoon boobee ci yëpp anam say nopp gàccal nga leen Maam Jaaratulaay yaaya teraanga ji fi dunya wa aaxiratin sigil nga soodaat ak bidaana billaay sigil nga Mbàkke am soobee ci bépp doomi wolof bawal ak Kajoor naa Jaaratulaay yaa tax ba doomi wolof yi denc ay miliyoon te seeni maam mësu koo gis Jaaratulaay tabaarakallaahu fiina ak sa sët yi nga am ci Mbàkke am soobee Jaaratulaay Maam Samba Maryaama lam wax kenn dootu ko wax xam nga li man jawa